La la la.
وقالي
سبورا رجال الدين لديه لن تبورا لم ينوني ما بان الله فضلا ولا إله إلا الله يعود لي بلا انتهاء سمني من كان لي ولي صفا سمني دعوات ربي بلسان العربي بلا نهايات وتاب الرحيم أنا يميني على هدر ومدفعين هداني الله وزادني إلى سواهم يا أبا زمني هداني الله وزادني إلى سواهم يا أبا زمني هداني الله وزادني إلى سواهم يا أبا زمني لم يكن مثل سماء محمد سرا وجهرا في برايا سمدي ونبنى الاسلام والكفر معها وبالنصيحه لكل سمها يقول بالله والباطن من اداه لله في كل زمن علمته عن الغيوب ازبا والاتحام وسام وزهرا لبان قول المصطفى ليس لكل من حق بالرؤوسا قل خدمه فوق كل رقبه محمد مثاله لن ياتي فيما مدى وابدا لا ياتي ثبت ان ربنا لم يرد مثله فمثله لم يرد له السياده له البراء يوم الاسف والجفاء هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والامام والدليل فلاه القلي من خير جمال وسامه قال النبي المنتقى محمد خير ورى مختار إن الرحمن قال النبي المنتقى محمد خير ورى مختار قال النبي المنتقى محمد وما توفيقي الا بالله بركبر دوا بركبر دوا بركبر دوا نفسي من ديغي يالا تي فسيلي بروم دواي بركبر دوا بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم يلاه بالمصطفى سيدي يا الله وبه خليل غائب رحيم يا Yes, I'll be, you know, I'll be, I mean.
يا الله يا الله.
أبو عبد الله
خير لم يكن السلام عليكم أيها المسلمون، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. صغارا وكبيرا، نساء وشكورا، نحييكم ونشكركم في هذا اليوم العظيم، يوم المبارك الذي لقى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بيده المختار ابن الشيخ محمد السالم ابن احمد السالم ابن الشيخ المصطفى، وفي جواره شيخنا ووسيلتنا شيخ خادم مكة ابن سر محمد خالد مكة ابن شيخ المصطفى أول الخليفة شيخ أحمد بن بكر المصطفى. بوكي جلدي جناو من سنتي يا لجلدي ينتمي صلى الله عليه وسلم kaddu yi ñu yëkëti nak bisul ñu kaddu kaddu imam ratib la al imam patro senji yalla dogal mu am ngant delo ñu ko ñu wax ci place am muy wax bu 10 ngir waxal ko jey dara 10 lool ci ñu ndax bisu tey bii suñu amoon li ñu gënal suñu kàddu di jit ndax mbégte bi nekk ci suñu xol ndax yaakaar bi nekk ci suñu xol ndax suñu xol lu ñu sedd ci bopp julli bi ak suñu ñaari sam yi ñu wér kon kàddu yi mënta ñàkkal rek moo tax ñu ko yëkkati wante kàddu yu gàtt lay doon ndax kàddu imaam lay doon te imam kaddoom lenn lu dul ginnaaw ñaanu jullit fàttalikole fàttali leen tuuti ci alaqa bi nga xam ne moo war ci diggante jullit ak moroomu jullitam li ko yonte bi salallahu alayhi wa sallam daan waxe ne al muslim wal muslim kal bunyan yashadduhu baaduhu baada kaddu imam mooy fàttali jullit سببنا في هذه النزول عرض المباركة ليغا خاد مو وار سوني ديغانتي جنديت اك مروم جنديتام غناو بني ديفي سوني كيم كاتال خاد ني لي وارال لي تاي دو فو ولا كوكالي موكا ماي ndax ñaari sang yi ci sama gannaaw seeni wayjur seeni maam def seen kéem kàttan yéex tàkk ci ndigaluk suñu borom te ndigaluk suñu borom ñaar dong la al amru bil mahruf wa nahyi anil munkar loolu mooy ndigaluk jullit loolu mooy seen kàddu ñoom ak taaliba yi bu ëllëgee ñu wàcc man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha kàddu yooyu bu xasee bu jëf ñoom seen déwaar wàcc na ku jëf yawa ku jëfuloo yawa ëllëg daal doo leen pane ne yow lu nu yaakaaroon te fi ñu doon jaare baaxul te kàddu yi kàddu yi diine rek la weesuwul ñu xam li ñu fi wàcce
té liñu bolé waxuma dérit bi sax wayé l'islam biñu bolé war na tax li hadis ba doon wax ni julit kat bala julitam di mat deug deug day fekk lu bax di mu gëna yéene bopam lu yéene ko bokk julit ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi joggé ci yeneen dëkk téw ci fi ci tante bi yépp ñoo leen di nuyu kenn ku nekk ci turum ak santam bi jital ci nuyo bi serigne khadim mbake ñoo lay nuyu bu baax de la ziar di ñaan yalla mu guddal sa fan lool mbake ñoo lay bégué sa téway fi tay sa wuyjur moko daan tew ba tay nga tew fi téway bi yalla na yag bi ci tek Cheikh Makhtar Aïdar ñoo lay nuyu bu baax di la ziar bi jël nuyo Cheikh Acha Khalifa General neewal ji di ko tek sa loxo nga jotti li lu ko noo nga leen di bëggee bu baaxa baaxa baax seen teewaay fii rafet na lool waye ci seen imam ngeen ko jilé ndax seen imam ñu jikko and moy serigne touba ak cheikh mastain seen and yag na am nañu xam histoire bu yaatu té and bu rafet la won yalla na yalla guddal seen fan mbolom ñi ngeen andal ñoo ngi leen di nuyu teleen ziar di ci tek rek imam ñoo ngi lay nuyu bu baaxa baax di ñaan yalla mu guddal seen fan lool yeen ñi taxaw ci suñu kanam di nu wax li yalla wax ci suñu diine ñoo ngi leen di bege bu baaxa baaxa baax di nuyu rek señ Mustafa Seck ñoo lay nuyu di la ziar di wax ni la nga nuyul lu sa mag Fally xam naa ni sa nuyo yow ma di ko dañ ci ñëw waaye duñ lay yóbbante ci sa mag Fally Seck mi ko waa Diawar yóbbu nga koy nuyu waa Diawar gu koy ñaanal ñaan gu amul ab ndax lépp lu Diawar soxlo Fally Seck taxaw na ci lépp lu Diawar soxlo Fally Seck taxaw na ci def na lépp wala def na lu mu ci man kon ñoo ngi ñaan yàlla guddal fanam lool li mu nekk di ci liggéey lépp lu ci gën ci moom rek yàlla ko yàlla defal daanaka bu ma mënoon wax ni deseelul Diawar dara damay wax ni deseelul Diawar dara Diawar rek ak amel dara leble bor nag fay rek di topp ngeen bàyyi ci xel kon xëy na ñun tey orateur yi xaw nañu bare waaye duñ doon dalal gan yi rek bu ko defee wax ci ñi ñuy càmbar ñi nga xam ne ñoo saytu daayira bi buñ ca àggee daañu ko wax ngeen jéggal ñu rek ci kàddu yi xëy na foofu rek la ñu mën yem ci dalal bi asalaamaaleykum wa rahmatullah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما يقول صح جاروكو ما يوقف نخ سن سن السان وحي في والو إمام وقت والو جوري دبلون لويسر
kulum man ma bayati yi di gadu o waye ñak yi di gadu aussi man na am yefi jaha motax ma yefi ci cadeau yi wante comme ni ko waxe ci malivi rek geey fu la rek ma top ci gëna bu ngeen wa dalé rek mo for dab leen jox la lolou mu tekki moy bu ñi faré wax nga faré jëf señ bi ma le fofu la bu ngeen ñaanal ma fu bu baaxa baax ñaanal fa daahir bi gënaaw bu lu wéso ma indi sama nuyo wu bok di nuyu señ khadima ke mohammed bamba mbake ابنو سنجان خليلو ابنو محمد مصطفى ابنو الشيخ احمد بامبا خادم دي جيل سما نيو ديكو تكي لوخو الشيخ مختار دارا مو جوت لي المكو و كرشيح المستعين يب كان مولاس لا دفع من الموافقان سانخ dama waxon ni yalla dafa def ci suñu al yu ñew ñu fekk ñu doon jëflante ak seeni wajur ba yalla def ñu dem noppulu yi ngeen def fi ànd ak ñun di ñu ñaanal di ñu fital di ñu wan li yeer leeraay muy ci yoonu kër Khadimu Rasoul di ci kër Cheikh Al-Moustahin boo seetoon sama jiba ji daa fi fekk photo bu nga xamee ni bu yàgg la wante bu ñu ko génn ci raay la te xam naa ni ñi xam dëgg-dëgg xam nañ ni fii ci Diawar lépp lu nga xamee ni mën nañ ko am ci lu ñu jafe ñu ñett bërëb lañ daan dem bu ñu jógee kër Cheikh Al-Moustahin dañuy jëm directement kër Seydou Touba Macky mu ñu jógee kër Seydou Touba Macky dem kër El Hadj Malick te loolu aussi yàlla def na bu ci nekk ba kër Cheikh Sall bu ci nekk yàlla def na comme ni ko suñu sëriñ daan waxee noonu lañ koy defee noonu lañ koy jëfee mooy gannaaw ñun jullit yëpp ñoo bokk te li ñu boole moo ëpp li ñu jaxale mu fekk leen ci seen jotaay bi day wi yéen ñaar wax dëgg yàlla mbégte rek lañ ci am man nag naa ñaan danaa ñaanaat sànq waxoon naa ko danaa ko waxaat léegi Cheikh Moutar seen kaddu waaw man daal maa ngi ñaan sama yàlla si yàlla suñu borom ak xalifa Cha ñu yàlla jox leen kenn ku ci nekk téeméeri ak fanweer rek rek dong la waaw téeméeri ak fanweer ak benn waaw wala ñu yëpp ci juróom boo yàlla nga ko yàlla defal yu ànd nag wër taw ak fekk yàlla na ko yàlla def dara ñëw Mohamed sallallahu alayhi wa sallam barki kaddu bul kaddu gannaaw bu loolu weesoo damay gërëm balaa bay gërëm suñu daayira bi sax dafay olbateku gërëm suñu rakk ji nga xam ni bés bi moom lañ ko jagleel muy Mohamed Moustapha dee naa ko sànq attention yow yaa ngi dem ci jàngee ngam di la ko jàngale wante ki nga fay tasanteer ak ki nga fay tasanteer yéen a ngi jëm ci Mohamed Moustapha ay Mohamed Moustapha lañ la tuddee nga ñëw fekk fi ay surtout Mohamed Moustapha kon nag alhamdulilah sant yàlla yàlla def na nit ñi ñaare dañuy atti nit ci ay at am na solo naam neem li muy am solo
xam fi ngay jëg sa tank moko gën xam li la war moko gën té ma sha Allah yaa ci bay sa war andak sa mak ñu wax falisé su ko xé fi du mo rus ak lu tax du mo rus limu def ba ñu ak ci fi du ko mëna ñak tudd ndax dam ci dox ak mom moy dédommagement bi nga xamé ni tay bokku na ci lu yokk taru juma bi nga xamé ni dédommagement bi lim ci def mom magam yokk na taru juma ji waxuma nak limu jël ci poche bopam mom mi ak ñi mo andal ñu taxaw ci ba li ñuy dal ci biir jakk ji gëna taru defena ni tay yi mom sank sa xawna def yi fu baye fal ndax ñun baye fal bu ñu xawé ki doon rek ni dañuy putam ndaw putam ndaw moy sank sank sante bobu nak gëna bu ñuy sante suñuy sëñu rek suñuy wajju do ma dé bokk ngeen ci ñi xamé ni dañ leen di sago kon señ Moustapha fi nga tek sa tank fofu la bur ko tay gi yak say morom ak ñi ngeen andal yalla yalla jappale leen may ñaan señ bi waxna la ko sank di la wax aussi legi fu mu nek ni cheikh Mourtar ngeen jappale ñu ñaanal ñu suñu doom bi yalla yalla dimbali ko bu lo lo so ba ñew ci gëreum daayira bi gënaaw du amel ñay ana men da gënaaw du mo ne bal won ñew ma ci daayira bi daayira bu nit bi fi nek fi ci bal won ñew ci ma wante nak ma nekul ci ak ci ak waxna ko sank ci gis gis ak fi ngay tek sa tank la ni kon señ amad ma ngi ziar de la jox sa waccu way yow yaay sama magum daaya kon dina ko wax dina yef fi nga tek sa tank ba legi depuis bo ba legi bayi wo di dalu ci ci señ Maliki mi dañu waxtan ci lu balé mom ak ku ñuy wax Ibrahima Diack ak ku ñuy wax Serigne Moustapha Sène ak al kenn nga kam na ak yaa ko bañam man leen ah ngana wax Serigne Alsande yalla def na tay mo feyte ci dekk ba di leen magal di leen jappale dafa am wax bu nga xamne dama koy deggol te wax ja dam ko japp seigne khalid mi dafa am lu mu jangal def ni lu jawar fi mu tollu legi wala mu am ay daayere yu bare wa wa li ci am solo ngeen diggo nek ben xam fi ngeen jëm moy fan moy dool mo ci am solo te wax bobu mo waxon yeen bi ngeen ñewé ba legi li ngeen di docteur ci sama nopp moy nek ko ben bobu yalla na ci yalla def loxom bu deugara deugar man day du ko soxla la na xam na ni ci fi ñu tollu ku yaakaar ni lepp da ko nus ci ben bu su da ngay joom aduna bi ñu tu non wante nak أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginaaw bi ñu sante yalla julli ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di tambalé nuyu bi ci ki nga xamne moy kilifa dekk bi di cheikh du village bu ñu joggé ci chef du village ñoo ngi ziar imam diko nuyu diko jox waccu waye ginaaw lool ñoo ngi nuyu ak ziara
Serigne Khadim Mbacké di ziaré Cheikh Makhtar di am contentement bu baax ku tew fi ndax tay may ngeen ma opportunité bo xamanteni yaakar na ni yeena mako ñëk may muy jotaay bu melni di jotaay diine ñu may ma ci opportunité pour mo man joxe carte mu nekk lo xamanteni daf ma neex lool ndax bu man kasse man ma dëkk ci dëkk bi waye bu ngeen ma ci taamu cër boobu dafa rëy ci man trop bu doon sama sago sax duma wax malgré que jagleen ngeen ma cër bi ndax li ci ëpp solo imam wax na lépp loo xamante ni daf lay teg ci diine l'islam daanaka imam wax na ko cër li laaj dolli ci ay kàddu yu jóg masha allah sunu tonton Ousmane ñew masha allah gëna leeral motax mu doon sama sago sax duma wax mais dama leen di sant rek ak gërëm di leen ñaanal jàmm ak salaam te di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma ndax amuñu leneen lu dul jabar lépp loo xamante ni lu nu mën la ak lu nu mënul daanu ko def ngir dimbale suñuy mbokk di ñaanal rek suñu dëkk bii mu jëm kanam yàlla boole leen tape xol yi lépp loo xamante ni lu nu mbébat la rek muy lu baax yàlla nu ko yàlla defal mu sotti ah samay tànt rek fi nekk ak samay nijaay samay bàjjan samay mbokk pour mu gàtt rek maa ngi sàkk bu baax a baax ngeen ñaanal ma yàlla nu yàlla defal jàmm ñu ñëpp di sàkku aussi ngeen ñaanal sama mag Waly Seck ndax li ñuy wax rek doolee jën ndox la moom moo ñu yar moo ñu tette di sant ak gërëm ñi nga xamante ni si suuf ba léegi ñoo ngi ànd ku lim juum waaye maa ngi leen di sant di leen gërëm di dénkaat rek suñu bopp Serigne Khadim Mbacké ak Cheikh Makhtar ñoo leen di dénk suñu bopp bu baax a baax a baax a baax am na lu ñu junj sànq xam naa ne dinañ ko yeggale mais ñoo ngi leen di talal suñu loxo di leen dénk suñu bopp assalaamualeykum wa rahmatullah bagal bala neex dem Touba ziar sewul Assalamualaikum warahmatullah mbokk walu mbokk département de Dagana mbokk commune de Rome maa ngi leen di nuyu ci turu daayira sahadatu nooru daarayni Touba Diawar ak ci turu daayiratu bidaayatul xidma bu Diawar te président bi di Seigne Ibrahima Diack moom ñu ngi koy beral nuyoo bu baax a baax a baax suñu rakk jooju di ko wax rek ni noo ci sa ginnaaw nekk bi nekk sa ginnaaw nag mooy ndigal li nga xamante ni moom lu ñu jëlee ci suñu sëriñ bu tedd bii di Seigne Khadim Den Xariloo ñu ñaan yàlla suñu borom guddal fanam lool wéral cëram lool ba naal yi nga xamante ni moom la ay maamam naaloon mu naal naal yu ko ëpp ci diine islam bi di beral nuyoo ak cant Cheikh Makhtar sama sëriñ sama xarit su ma waxee loolu moom xam na man xam naa ñu bareeti mit ci mbooloo ni xam nañu ñu koy beral nuyoo bu baax a baax ay dara bis bii de biñ ko ko waxee
ci sunu jëm yi ñewna ñewi bo xamanteni amna solo lol dog deglu ñu depuis bo ba legi ay dara dole ñaan bi nak ndax walu metti na dara na timit bay amul te yaakar mu lu lu mbay bi dolu ci ñaan bu baaxa baax di beral nuyo timit ki nga xamanteni tay mom ni jaglel bis bi di Muhammadu Mustafa Seck di xale bu baax lol bu yaru lol bu xamanteni timit fu muy tek tankam mu and ak delegation bi Seigne Ousmane Fall dalam mboj Cheikh Wade Ousseynou Diaye Alassane Diallo ak Aladji Malik ñu ngi leen di bëral nuyo bu baaxa baax di leen yobante nuyo ak tiant ak ziyara ci Fall Seck ndax bisu tay bi daayira bi am xalaatu ñu ngi barane daayira bi am xalaatam de man amu xalaatam daayira bi ñom ñoo reño ni seen bis bi kat kenn mo leen ci doy muy Mustafa Seck yalla dogal ni agale lako biñ ko agale tamit dawo ci dara def nga ci sa kentu lay katan jappale nu daayira bi ba nu am ci lu kawé suñu ñott Seck ñu lay ñaanal yalla li nga man ran yalla na nga man dewon lu ko upp ci barke sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam te yene bi nga xamanteni mom nga am ci dekk bi yow ak sa mag yalla nako suñu borom motali ba ngeen am ndombo tank yu kawé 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 ci gouvernement yi dem suñu kanam ñu lay nuyu Seck bu baaxa baax dina taxaw fofu ndax daraaje bi nga xamanteni shahadatu nuru daare ni ak bidayatu khidma Seck na nga ak Fall Seck occasion bi rek lu ñu amon tay ci sa teway ci dekk bi dila jotali suñu ngeureum ak suñu tiant lool ci Fall Seck kontan ñu ci mom lool bidayatul khidma ak sahadatu nuru daare ni kontan ñu ci Fall Seck trop ci jappale yi ñu leen di jappale ci walu social gannaaw ci lool nak ñi déral nuyo mbolem dekk yi ñu wër dekk yi ñu wër nak suñ ko waxé moy suñu dekk yi nga xamanteni tay ñoo nekk ci environ Diawar té ñom tamit ñom ñepp jappalé ñu bu baaxa baaxa baax ci bis bi ci occasion walé rek di sant ñi nga xamanteni jappalé ñu ci bis bi di monsieur Aboubakar Sow di directeur Saïd fofu nak dina fa taxaw touti ngeen djegal ma ndax dafa nek suñu xarit nek suñu homme de confiance ci walu développement ba tax na lepp lo xamanteni su mettre nañ ko directeur général lu Saïd dañ ci def kemte lay katanam jappale nañ ko waye nak ci turu Mansour Gaye mako yegal wa jawar yeb ne ni directeur Saïd def Mansour Gaye ci jawar yalla non la dogon kon nañ ko nangul bu baakha baax chef de village xamna limay wax di gëreum ak sant bu baakha baax suñu parrain bi di Mustafa Seck nimbal lu am solo la yëkëti dimbalé ko bidayatul khidma ak shahadatu nuru daara yi di gërëm suñu benn parrain bu ñu wax mu Diop Diop xeyna téwul ci jotaay bi muy président GIAI Marème te di liggéeyal ak ñu bare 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 ci dëkk bi tay ci walu développement di gërëm ak sant bu baaxa baax Abdou Diop mom moy directeuru CMS zone régionale bu nord bi wotu bi ñi koy gërëm diko sant bu baaxa baax téwul ci jotaay bi waye ci parrain yi la bokkon di gërëm ak sant bu baaxa baax Mustapha Diack di président Union de Bouloum ci jappalé bu ñu jappalé lool ñi ngi koy gërëm bu baaxa baax di gërëm Diouri Cheikh Diop di Diouri ñu Cheikh Mathieu Thioune
té nek fofé ci ro Sénégal xeyna téwul ci jëta bi way ñu koy gërëm bu baaxa baax waye nak di taxaw ci suñu benn jigen di banna gay ma sha Allah dimbalam aksina ci suñu programme bi ñu koy gërëm bu baaxa baax di gërëm Sakuri Niang muy président AEP ñu koy gërëm bu baaxa baax dimbalam aksina ci daayira bi di gërëm bu baaxa baax Abdoulaye Niang ñu koy gërëm diko sant bu baaxa baax di wax rek ni sama mbokk talibé yi lenn dé dañ ma neex lool té muy ndigal li nga xamanteni mom la sëriñ bi nam ci ñun muy benno nek benn ngir jëmmi sëriñ Touba lool dé suñu ko défé ci leen seen bëtt rek ngeen xol ci kanam fi xaalim bi de wax deug yalla ndigal li ma joxone moy topol ci gënaaw xalé yi fu ñi jëm la jëm ci foom su yagge rek da ngeen and te noonu lay ko doxale ba suñu yalla yalla suñu borom moy ñu ci ndam ñu and nek benn ci ñetti programme yi ñoko commencé ci safar ga magul Touba bi ak programme jant bi kon suñu xaalim diga li nga xamanteni joxon nañ ko naam lottu ñu ci def ko sax waye gemnu ñu keptalay kartan ñu dajale la sa njabot ñu doon ben assalamu alaykum wa rahmatullah señ meñu ke president طيبة الدار ما نقول الشيخ نجد منظر
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا نبي صلى الله عليه وسلم دعوة كنت بين الحديث من بول أبو أمي فردقلو تي وقتان يلا لأن يلا دلي جف نتبه تقشاهم السكينة تنزل عليهم ملائكة منام يلا تنوترت منهم أي ملائكة جيين ور تنوترت منهم يلا من ده تنوترت منهم سكينة منتال فنقول وقتنا نتي يلا كم كذا يلا دبي إنجيل دال وانو دال. متخ من يوفي فك بسبي. نخ لينك ديجنت سماما الشيخ مستعين. أكمامو سن خادمي الشيخ أحمد بن بخادم الرسول. ليك. دو واخين ده ياكل سمو دغر له سما بابا شيخ محمد وسال ده بغني ادنا ده اللي تزه بما انك خالي مستوار بما يدك تش موم بما انك خالي ات بما غني ادنا واخ بوبو لا دك تش موم دو ياك تش موم بين واخ شيخ محمد سال بو فيني تش موم بين فد دو دغلو تش مي بنن يو دو دغلو سا واخ بو دغي بين واخ تار دو واخ وا ديو دو ديو مو خا واخ خام غلو تاخ دا خام خامول فين والله يلا خامنا دي مي لي مو استوار بي مو دغون تش موم
l'année 90. Ndax man alhamdullilah djuduna 1981. Nekna ak mo plus 40 ans. Histoire bi mo degon ci instant yo. Même wax la degon ci mom ak bi mo gënni addu. Bu ko yok ben wax. Waxna ma. Neena bayam Cheikh Ahmed Sall. Xam nga mom touram Mohamed Sall. Bayam touram Ahmed Sall. Bokku. Ndax yeen ci sall touram Mohamed touram Ahmed. يلا تدنا محمد ننتي يوم تي القرآن ما أحمد كمي تدنا كتي القرآن كون نياري تور أحمد أك محمد سما بابا محمد سالم بايم أحمد سالم لينا بايم مخلقو أحمد سالم شيخ أحمد سالم لينا مستوار بي لينا سيرين فالو موكو كواح سيرين فالو مباكي من سما بابا ماما كانت لي بايام شيخ احمد سال موكو كانت لي نينا واخنكو سيرين فالو موكو كانت لي مير نينا سيرين فالو واخنكو سيرين توبا موكو كانت لي ديغي مبا وا تو واخناك واك ديغ ياكلنا ما ديبي 4 ans ولا 3 ans في نينا بيمو توبا بييب كتي غابو neena wali xaritam ci wali yeb degentena ak mom ak ñoo mom ci serigne touba ta ken setu ko ci tankam du dul cheikh mustafa neena ken ñewul fofu bu seti ko ci tankam du dul cheikh mustafa xam nga bo joge fi dem ci touba pour set benen ci da nga xam ni nit bobu sori na ci soxol ci ni ki auto amna avion amna ciona binu amna legi ñu amone jamanu cheikh mustafa moko fouf te cheikh mustafa jegol walu pour dem touba kesse gabon te auto no gawa kon histoire bi de vu jangal ci fel bi cheikh mustafa am ci serigne touba mais bu fekkante ni tamit ci fel bobu serigne touba amoko ci cheikh mustafa Cheikh Moustan dit que place à ton Comme tu fais, le Cheikh Moustan, il y a un petit sur Touba. Mais sur Touba, il y a un petit Cheikh Moustan. Quand tu es sur Touba, tu fais tout de Mohamed Fadl. Non, c'est une femme. Cheikh Mohamed Fadl. Tu fais tout de l'Aïsiri. Tu fais Cheikh Moustan. Tu fais tout de l'Aïsiri. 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 Tu fais tout de tuddu ko ken mais bu mu amé dom dafa wax serigne bala tuddel cheikh mustafa oui mustafa mbak mana li yagge yagge té li way kat bi légui way fi way cheikh xam nga bes bi serigne touba moko mom mais mom way na cheikh mustafa fi légui mais neex na serigne touba nga way cheikh mustafa fi wallahi nekh na serigne touba nga way yenen tibi sallallahu alayhi wasallam nekh na serigne touba kon nekh na tamit reme khalifa moy cheikh mustafa bakki tamit nekh na sa tam bi ma domam bi ci ay khalifa mu nekk ci sunu serigne fi ñewuma fi dama ñewon fi ndax lu nekk ci ñaari kër gi yag na mais amna benen bir motax ñu nekk tamit andi kan yang mi bo wo fan yi ko ñu fekk bes bi man duma tayal dem ci lu dem ci serigne touba duma tayal lu dem ci yalla duma tayal lu dem ci yenen ci sallallahu alayhi wasallam mais timit duma tayal lu dem ci bëdi ka ci ñu ma tay pour présenter wa ko cheikh oustay dama ñu woon bok ci daayira bi bëdi ka mi mom mourid la de fi la jëpp mais mom xam na ni serigne touba dafa tuddal bopam khadimul rasul ta mo set la di yene tib sansu ngeen nangu ko wala ngeen bañ ko mo set la ci yene tib sansu
فني فني امنا بين بروم خام خام بو مك بايام ها ما بايام مامام شيخ محمد اسكر شيخ محمد اسكر يوب خام نين شيخ مستحيل مكو شيخ موم واخنا ما خديم موم تورا ما خديم تورندو شيخ احمد دوبا موم نار لا بوم خام خام بو مك خديم محمد اسكر لي تدو نينا من بين نواي تورم احمد سالم تورندو سما مام بايم تورم الشيخ محمد سالم بودية شيخ محمد سالم بودية تتندى على بوك مي شيخ مستعين دفك شيخ ما نفكو موك مي احمد سالم دومم بينت الاستوار بي من جد نلو بلاي مو كانت الخادم دوم الشيخ محمد اسكر شيخ محمد خادم دوم الشيخ محمد اسكر مو كانت لي نينا تقدم بنجنك مراد مراد مانام افان يو يا اوت يلا ليك يلا مولاي اوت لاخ يلا دفلا نانكو بروم تصور دفا وخون ديجنت مريد اك مراد مريد مو دفاي جامو يلا مي دفا ام تشيتوني دفاي بان دفلو بون مي خولم بوغنك مراد دفاي دمبا ام با نيختي تي جامو يلا مو تو شون لي يوب دي تاري القران لاخ موم امنا تي بليزير افا امنا تي جونا مي ليغي امنا بليزير امنا با نيختي جون لي يوب مونا جامو تي يلا جولي جولي ندخ دفاي جوس بوبام تي دفاي يك خولم تي لي لي يننتي بصا سن واخو تي bilal xam nga bilal mom moy na dukat yenenti bi sallallahu alayhi wasallam mun demé ba war iqama yenenti sallallahu da fay wax bilal rihna biha ya bilal rihna biha maana iqama pour nous mon compte ñu gis yek suñu bop ndax yenenti sallallahu alayhi wasallam wa bo demé ba nga nek murad avant da nga xex ak sa bop pour nga bañ def lu bon légi bo ci sey lu ban saxal moy mit ya rabbal alamin ya jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya badi'a as-samawati wal ardi allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم اغفر لهم اللهم اغفر لهم اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم تجاوز عنهم اللهم اجر قبورهم اللهم اجر قبورهم والمس وحشتهم والمس وحشتهم وبرد مضجعهم وبرد مضجعهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حنان يا منان اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم بالعالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما أسبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وحقق قدره وقداره العظيم اللهم اغفر لهم جميعا وتجاوز عنهم جميعا I'm gonna go to the hospital.